2017 mom bamou dé fokh nan bëgg président yonné limu indi double né le président yonné muy le candidat Amadou Ba tay koku fokh nan ni dafa réformer administration sénégalaise rawatina nak fimu nékkone impôt rawatina ministère des finances tay le candidat Amadou Ba ñun président suñ ko tanalé ñun dañuy gëm and ak mom ndax lutax président Macky Sall duñu bolé mukk ku ñuy gañ duñu bolé mukk ku ñuy sonal ñun xam nañu yërmëne bi nekk ci président Macky Sall yërmëne ba mo nekk ci le candidat Amadou Ba parce que and nañ nak mom nak liggéey 2017 dañu and ak mom législative mu nekk nit bu généreux un homme consensuel mu nekk nit bi nga xamni fédérateur la 2017 bañ ko téggé képp ka nga xamné yaangi and ak mom dafa ñëw jappalé ñu ku ci nekk mu jox la lal sa war né la demal nga campagne sa gox lolo waral 2017 ñu gagné législative au la main donc koku suñu and ak mom mu nekk nit nga xamné dafa mi victoire ci Dakar dafa ñu suñu xel day dal dañu dañu am plateforme ba nga xamné dañu am plateforme ba nga xamné moy Dakar ak Amadou Ba dañoo am nag plateforme ba nga xam ni mooy Ndakaaro ak Amadou Ba Ndakaaro ak Amadou Ba le ministre Abdou Karim foofu la mii moo ko sos ñun ñu bokk si ñi si bokk ñëpp a ngi fi ñu ne Emile Zalé Wali Fall sunu camarade yi gisee en tout ñoom ñëpp a ngi si ginnaaw toog bañ ko tegee dañoo nekk di wër les 19 communes du département de Dakar te depuis 3 mois avant parrainage yi lañu commencé di dem si commune par commune dox goxaane heure buñ ko wowee heure buñ ko fëggee mu ñëw jàppale jigéen ñi jàppale ndaw yi jàppale paysan yi jàppale commerçant yi lépp rek pour le candidat Amadou Ba am ndam donc di la wax ni fii nii de ak la coalition benn bokk yaakaar Grand F bii toog fii tey ak toute la coalition benn bokk yaakaar le département Dakar bi nga xam ne ñu ngi ñuy wuyu suma docteur Malick Diop su ma ko gisee sa wet sama xool dafay sedd su ma gisee Pape Mao Diouf sa wet sama xool dafay sedd ñoom ñii sama frère suñu taxawee fii gëm naa ni ak le ministre d'Afrique foog naa ni moom moog Pape Malick ñoo bokk suñu toogee fii wax ko fii ñun dañuy am ndam incha allah le 25 février te jàpp ni di wax ni rek tey ñun waa Grand F ñoo ko wax xam nga ñun naan titre foncier wu le président Macky Sall ay Fatick lak ay Matam ak ay Fouta El Karim dama bëgg ñu dëggal ko fii tey Moussa Sall bëgg ñu dëggal ko fii tey titre foncier bi fii la Grand F te ñoo nar a am ndam bi te ñoo nar a gagné te incha allah si kattanu suñu borom ñoo ko waxoon te dinañ ko waxaat di gërëm ñëpp di sant ñëpp.